di wax nak ni li xew ñepp ko gisando umpul ken ndax lu ne fang la ndax fofu la nguru Macky Sall tollu moy seeni ñombe ak seeni ñaawteef bu ñeek ba daan nañu nebutu diko def waye legi nebutu tuñu lol nak day findel nguur gu jaxlé nguur gu nermelu nguur gu xamatul fu mu jëm da ci delu ci bu ci kanamé li xew kéro gën ñepp gis ngeen ko moy jaay doole ki nga xamné mom la Macky Sall ak nguuram nekké ta mënuñu ko def lul ñi ngi sukkandiku ci jumtukaay yi nga xamné yeen askan wi na leen ko jox ngiré ñu wañi jafé jafé sénégalais ngiré ñu assurer karangé sénégalais ngiré ñu fexé ba nit ñi am xey am xel mu dal waye ñu dajalé doolé gogou yépp daat koy orienter ci ñuy def rek ba fagaagal képp kuy opposant ak képp ko xamné né nga bokuma gis gis ak ñom mu melni li ci ëpp nak ñu ko djublé ci sama jëm ji té loolu liko waral yit ñepp xam ngeen ko yi Sénégal yépp xam nañ ni budut won police ak gendarmerie parti kessé Macky Sall xamné ni ñoko ëpp doolé fofu ci réew mi li xew kéro ñepp ko gissando moy né forcé Ousmane Sonko dina dem tribunal ci jamono jo xamné amul benn loi ci dëkk bi du constitution du loi bo xamné néna ci genre dossier bi farata la ci man ma tew tribunal buma sobon sax mané dew ma tribunal du té procès ba am juge bi atté num ko nexé liñuy wax jugement par défaut kon amul lénd lu mëna justifier ci dossier bo xamné correctionnel la nga né forcé rek dina wañ loxo nit yobbu ko tribunal ba tax nga toj autom ba tax nga gañ ko waye li gëna graw nga jël produit bo xamné ñepp xam nañ ni produit toxique la moy produit bo xamné lu mëna gañ nit la lu mëna def jombé yu bëri la ci wër gu ramu nit jakarlo ak mom pompe ko ko ci kanam ci bëtt nokki loko ko ta problème bobu mëna am lu bëri lu mu yaq ci wër gu yaramu nit koku jamono ji ñu tollu tembe xamaguñu produit bobu lu mu doon yonne nañu li nga xamne mo nekkon ci suñu kaw yéré bitim rew pour ñu def analyse ndax fi lañ ko bëggoon défé waye né nañu laboratoire yi nekk fi amuñu jumtukaay pour défé ko fi ci Sénégal ñoo ngi xaar résultat yi amna lo xamne lo nit yi liggéey ci santé amna luñu njort ni lool la ci benn produit bo xamne agent anti-émeute la yiñu utiliser ci yu mel non budé bobu la amna lu bari lu mëna def ci santé ci li war jëm ci mbirum bëtt ci dem li ci mbirum nokki ak poumon ci dem ci li dem ci walu xol ak ci li dem ci walu bir motax kérok biñ mako défé ci sasé dé metti won na lol ci bëtt yi ak ci nokki bi waye biñu éggé kër ga ci ngone lenen ak lenen yokku na ci amon nañu ay douleur ci bir bi amon nañu yenen ak yenen douleur ba tax ñu ne faaw rek ñu dem hôpital ñu xol ñu waye Sénégal yeb gis nañ ni bi ambulance joggé fi di dem dañoo lank ni ambulance bi du yexi sama kër il a fallu que sama avocat sen bop ñew dugg ci bir avocat ambulance bi and ak ambulance pour ambulance mu nekk sama kër motax mané tentative d'assassinat la moy pexé la pour fat suñu bakanté du pexé bu jitu té gëmë ni dina doon pexé bu mujj ñi ngi sant yalla nak ndax biñu dugg ci fi ci clinique bo légui wax dëgg yalla ma sha Allah dañ fay fekk personnel médical bu mat lañ ko doyé samay médecin bop déplacé wu nañu joggé seeni cabinet spécialité bu nek ñi nga xamne ñoma ci suivre ñew nañu fi def seen liggéey niñ ko wara defé
andak ñu fekk fi ci clinique bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñakare bobu nak am motax sénégalais yu bari tudoon mbirum évacuation sanitaire moy nañ ma génné réew mi pour ma dem xoli sama yaram bidim réew ñiko wax ñepp nak dooré ko ñi nga xamné ma ak ñom ñoo bokk faré ci parti bi wa bureau politique bi ak militant yi ñi nga xamné suñuy allié lañu ci walu politique ñi nga xamné ci société civile bi lañu bok ñi nga xamné ci mouvement citoyen lañu bok ak ñeneen ak ñeneen ñiko wax ñepp ñoo ngi leen gërëm di leen sant ndax xamna ni ñakare mo tax ñu wax ko waye ñewont mo tax ñu wax ko humanisme mo tax ñu wax ko ñu leen di gërëm waye ñu ngi sant yalla ndax neena ñun dañu mësa wolu ci bép fan ñi nga xamné ñoom la ci sen xam xam match sa ñu nek ci biir réew mi motax fi lañu mësa fajo ci lepp lu jëm ci walu wër gu yaram ñoñu liggéey biñu def ñu koy def ñi ngay xaar ba dajalé lepp ci résultat yi budé ñoom japp nañ ni laaj na loolu dinañ ko xol waye tembé fi ñu tollu ni loolu du farata ci ñun du farata ñun fi lek rek ñi nga mëna faju fi ci biir réew mi liñu mënul def fi moy analyse yi nga xamné amuñu jumtukaay yi yonné nañ ko bitim rew ba xam produit yoy lan la buñ ko xamé it liñ ci wara def ci walu wër gu yaram ak ci walu yoon dinañ ko def ba mat seuk motax xalaatuñu ni jamono ji jamp na wala faraga na pour ñu genn degg nañ sax ñi fété ci nguur gi nan ay waxu évacuation sanitaire wa nan ay expertise ak contre-expertise amana ñom évacuation sanitaire lu leni arranger la man de ci sama jëm bop sakkumako doxumako bokko na ci li tax moy lima ñëk wax moy fi lek ñi nek fi Sénégal yor pajmi ci walu biir ci walu beut ci walu xol ci walu poumon ak yenen wal ñi ngay def li ñi def ta japp nañu war nañ ko mëna def dañuy sant Yalla denk leen suñu bop.